sënkam ci rajo Futurs Médias ñi ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax ànd beeg nun xabaari wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. autorisation ngir mën a dem julli ji Korité du am ku nekk département ba nga nekk fa ngay mën a jullee ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye mi ko wax ci njalbeenu xibaar yi. transport moom am na ka yolomal oto yi yàpp nit ñi di transporter mbooloo luñ am ci place di place assise mën nañ koo yàpp arrêté ministre des transports génn na Salif Sow dina ci indi leeral.